maa ngi peut-être jégalu ci yenn kàddu yi. non neel Serigne Saliou maa ngi lay jégalu rek. mais waxal loolu rek. non neel Serigne Saliou maa ngi lay jégalu. mais waxal loolu rek waxal loolu rek. maa ngi lay jégalu. waaw Serigne Saliou. très bien. bravo da nga soxor ba nga xam ne. waaye maa ngi jégalu ci wax yi bu dee xaw na ëpp. jégal naa la. mais da nga bañ Macky Sall ba booy wax ci Macky. yow it doo xam doo téye sa bopp. ki nga ne du avocat Macky Sall. non yéen ñaa ay xarit ngeen moom gaa. Macky Sall bu ngi lay suivre. c'est mon ami. d'accord xam ngeen ci dara. mais te xam ngeen dama koy wax toujours li ma xalaat. waay. monsieur un homme libre. sa xarit boo leen wax dëgg. dëgg la. te xam ne loolu moom nangul na ma ko. léegi day am ay naafeq yu dem di jaxase. mais xam na kii El Hadj Diouf. mais nag est-ce que mi ngi lay dégg. ba njëkk a déglu damay déglu. non dama est-ce que mi ngi lay dégg. xam nga déglu ak dégg. damay dégg di ma déglu ñuy waxtaan. machinalement baax kon baax na. ndax nit la te am na xel te dafa am expérience. ma ci jaar fépp. DG ministre d'État. premier ministre président assemblée. chef de l'État. kooku du dof. kooku dégg xale ba réew di cëpp cëppi tax nga am loolu wala jaar foofu. mais dama def terminé ci cohabitation bi ñu doon wax. nee na joomi woyow. tey dégg-dégg bi cohabitation. premier jour yi. avant résultat yi génn. cohabitation président assemblée ñoo koy moom ñooy génn majoritaire ñooy nommé sur gouvernement yow Cheikh Omar moo ne ba dégg-dégg loolu moo ne ba Omar. oui fay dégg-dégg cohabitation ci dëkk bi dégg naa dëgg fa bu ne notre félicite c'est que maintenant assemblée lu fay jàll dañ koy discuter waat bu baax dañu déglu loolu la wax. dañ leen déglu toujours parce que démocratie moo fi am. lii am nii day wane la vitalité de la démocratie sénégalaise. capitale du Sénégal. ngeen gagné ko gagné waat ko. kenn xëccoo ko yéen. Casamance ngeen gagné ko gagné Ziguinchor rek ñëpp. ñu nangu leen ko ngeen ni kee ca kaw Podor Matam Dagana ñu pàcc yu métti ñu ne ay ñu jóge ay Mauritanie ñëw voté alors que y a le fichier électoral ñu inscrire depuis daaw jéeg daawaati jéeg. ñoo ñu war a nekk dëkk Podor ñuy dëkk Ndioub racine si xam ngeen ko borom méridien Podor moom Aïssata Tall ñooy ko doon xëccoo bu njëkk. élection yi la passé bu ñu àndee ñoom ñaar ku koy desati kenn. Dagana Omar Sarr Makhtar Cissé docteur Mame Diop on a fait un grand meeting waa Dagana ñëw fekk si waa Richard Toll pour monter leur unité. Agnam am na borom. ak zone boobu yëpp Matam diggante Farba la Farba nga moom côté bi. mais 30 secondes boo demee Malick Sall moom la ci des. 30 secondes. mais fi ma bëgg a jeexalee nag. nañ bàyyi naan ñii gagné woon fekkee Macky Sall dañoo perte. am na ci quelque comme ay Bamba Fall yooyu mais Ranérou ki gagné woon daa fekk si Samba Dembourou Sow Aliou Dembourou gagné. Diourbel ki gagné woon ci wàllu Malick Fall. dafa fekk si Dame Diop ci gàncax Diourbel. mais la ville. tout le département la wax. waaw département ok mais la ville symbolique da ko perte. mais dafa département moo joxe député. waaw d'accord mais nag. may ma waaye tàggatoo la tàggatoo. yow mon ami sama xarit buñ xuloo. mais perte na ville bi. jubóo nañ ba pare léegi bàyyi ba yegg. waaw jubóo ngeen moom alors léegi. Kaolack Bergeloum ak Serigne Mboup. dañu Bergeloum même mu suppléant Pape Demba bi tey. te mooy président conseil départemental. moo gagné woon moom Serigne ñëw voté ni moom du joxe consigne. mais ñun la rejoindre benn lay voté Serigne Mboup. très bien merci bi ñëwee dañoo gagné. kon bëri na cas yu mel noonu. merci kon bu ñu jëlee cas Bamba Fall. wala cas keneen mais la majorité ñu rejoindre. benno bi ñàkkee transhumant yi bi ñàkkee Diourbel ñàkk Ranérou ñàkk Kaolack ñu rejoindre la coalition Benno dañoo gagné. kon bàyyi leen di wax loolu. merci maintenant nee na ma gërëm leen. sant leen di gërëm ñu fi toog yëpp. dafa bi neex na li tax mu neex mooy fi kenn du fi génn comme en Guinée ñu jàpp la. kenn du fi génn comme Mali. bàyyil Guinée ñu jàpp la parce que ay régime militaire a fa nekk. fii Macky Sall dafa consolider la démocratie waaye démocratie de signifie point anarchie yaatal nañ. dañ ko yàq lu mel ni xeme. très bien. mais day nangu. waaye nag offense warul am. dañoo war a jox président gëddëm. d'accord te joxante cër. Sénégal joo ko bokk.
benn bopp la ne kenn mënu koo toj yàlla jàppale sàmm ñu aar ñu musal ñu ci taakat yi musal ñu ci ñi indi saytaane ñi indi fitna boole jóg jàmm ba ëllëg Sénégal du daal jàmm ci élection parce que ñun Sénégal. Merci maître. réewu Senghor. Merci. réew pays de dialogue. Très bien. Vive le Sénégal. Merci. Vive la République. Merci maître. nee na dama bëggoon souligner rapidement benn affaire c'est-à-dire waa commission départementale bi war nañ leeral nit ñi aussi sur en tout cas 2 résultats qu'ils ont donnés et qui ne sont pas en conformité. li commission départementale bi joxe ak li président commission cour d'appel bi joxe bokkul. Je prends le cas de Louga. Louga où il y a eu je crois 42 513 xam nga loolu moo nekk ci PV commission départementale bi mais le président de la cour d'appel démb 45 000 la wax. Ça a été aussi la même chose à Massar donc foofu dafa am benn gàppu 3000 voix boo xamante ni les gens ne se l'expliquent pas. Au niveau de aussi Kër Massar bon la même erreur au niveau de Goudomp aussi ça a fait mais cette fois-ci au niveau de Goudomp il y a eu 13 yoo xamante ni qu'on a attribué à Yewwi 13 yoo xam ne yu ñu joxaat encore Yewwi mais fait à Kër Massar on a donné ça à Benno et à Louga aussi on a donné ça à Benno donc foofu dafa am benn distorsion bon je ne sais pas maintenant l'erreur fan la jógee mais je crois que loolu aussi baax na. C'est important de le souligner. En tant qu'avocat xam nga léegi bu commission départementale yi. proclamer résultats yi ñu def ci département yi dañ koy yëgal cour d'appel day corriger pour des proclamations provisoires des résultats. mais day corriger département yi les conseils constitutionnels. 3000 day corriger cour d'appel. Saliou correction 3000. Saliou nga posé benn question Saliou. non 13 mën na ko mais c'est-à-dire correction 3000 Saliou may ma. waaw vas-y. xam nga département yi bu ñëwee. Gossas. Guinguinéo Kaolack Mbour et cetera Ziguinchor. ay magistrats ñooy présider. bu ñu paree seen patron président cour d'appel ak waa cour d'appel càmbaraat jël seen i machine D'accord. xoolaat ñooñu ne bu ñu paree jébbal yëpp conseil constitutionnel seen patron. conseil constitutionnel xoolaat rectifié waat joxe les résultats définitifs. Écart bi lay wax. loolu mais écart bi mu mën a mel. Oui. c'est le rôle D'accord. de la cour d'appel de corriger les erreurs. D'accord. mën na may manquement yu bëri loolu bu amee même tribunal d'instance wala grande instance boo àttee ba pare cour d'appel booy àttee waat boo defee appel loolu cela se comprend mën nga tëj nit ki mu dem appel ñu relaxé ko. D'accord. Très bien maître. erreur bu nga dem mën na am ci tëj nit mu def appel ñu bàyyi ko. Très bien. Alors Ndiaye xam naa doo def comme maître di nga tàggatoo en 30 secondes. non dama doon rek sëñ Salim. di nga tàggatoo en 30 secondes. xabaabal damay sant di gërëm d'abord pour invitation bi ak débat bi ni mu demee mais peut-être tirer peut-être un enseignement bëgg juste un appel am réew. Cette question du troisième mandat léegi teg nañ ko ci suuf. foofu man pour man on est sur autre chose. laaj troisième mandat ne ne on est sur autre chose mais dama bëgg a jeex maître s'il vous plaît maître benn question boo xam ne pour man c'est essentiel pour réew mi bu ñu bëggee mu dal. élection faite la ci réew mi bu jàllee on met un trait on passe à l'essentiel mais beneen aspect bi mooy nañ arrêter stigmatisation yi c'est très important li muy wax parce que dafa am loo xam dama ko jàng dama ko dund aussi dafa am zone nord ba mu fa dama ko xam bu baax li ñuy les scores soviétiques entre guillemets su même bu nekk am na pour man war nañ mën a démocratie bi ñu toll di arrêter di stigmatiser politique di stigmatiser ay zones bu dalee sud bu dalee sud bi ñu wax sud bu dalee nord bi ñu wax pour man une démocratie buñ ko même bu nekkee ci ku jéggi lañ nekk il faut ñu taxawee pour que au moins qu'on fasse des bons qualitatifs ci li des ci ñëw parce que Sénégal du yem rek 2022 Sénégal suñu borom mi ku fi indi loolu kan mu fi indi loolu donc non à part booy bu ree boobu rek non vraiment man sur le plan je travaille toujours sur des principes donc pour man war nañ mën a opposition comme pouvoir kolon na les stigmatisations c'est-à-dire bu ko pouvoir def mais loolu c'est pas grave Macky Sall n'aime pas la Casamance il faut le dénoncer ñu daaneel fii mooy daan li fait mettre wax bu defee il faut mu amee nopp yu koy dégg très bien c'est très important réew mi fi mu toll que l'on ramène que l'on retourne à l'essentiel que l'on réconcilie le peuple ak ses dirigeants absolument c'est très important parce que muy ñun ñuy wut nguur gi ak ñi ko yor su amee réeroo duñ fi mën a def dara
effectivement. et c'est très important ci loolu laa doon am lu may daan di leen sant di leen gërëm. C'est excellent. Ça, il faut que Merci. le président le comprenne. Merci. Il faudrait que l'autre le comprenne. nee na jërëjëf. Le rebelle doit le comprendre. Je pense que le débat a été vraiment très riche. Rebelle amu fi. baat yi jóg na waaye lépp ci bëgg defar rek. dëgg la. xam ni moi je suis un adepte de la démocratie électorale. C'est vrai. Véritablement moo tax yenn saa yi sumay position sax du arranger sax peut-être ñu ma àndal waaye dama gëm ni suñu système bii ñu am bu ci ñëpp defee liñ ci war a def parti yi am ay école de coaching école de hydraulique sax amatul mais ay école de coaching électoral formation électorale bañ a nekk quelque chose de structure de conjoncturel mais nekk structurel ñu defaru def naa ni démocratie bi dafay gën a dëgër bu ñu demee ci ay vote képp ku Sénégalais yi ni yow la rek yow la ba nga xam ni Sénégal war nañoo toll fi nga xam ni wax dëgg yàlla par expérience bi ñu am des deux côtés weesu la suñu bopp ci dañ maa sàcc wala damay def ay recours loolu rek laa doon wax bu ñu gaañ xamee règle yi rek ñëpp di ko respecté lépp dina jaar yoon te ku ci def erreur wala nga def am manquement ba mu xëpp sa kaw muy ñun muy keneen ñu mën ko reconnaître rek ba ñu dugg ci ay manipulation ak ay nax nit. Très bien. Donc maa ngi sant. yéen a nekkoon suñuy gan donc yéen la ñuy jox ngeen tàggatoo di leen remercier Omar Serigne Saliou Cheikh ak Joseph merci en tout cas bu ma fàtte leen. C'est ma maman qui est sa maman. Organiser les élections, ça a été mais. Non mais de l'Intérieur. félicitations. Non, il a félicité le ministre de l'Intérieur.